واليوم من الدل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. kon loolu mooy xutba arab bi Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mamadou Awa Balla mi doon jiite def na ko ba noppi kon dañuy teewlu rek ànd ak yéen mbokk yi ngir déglu kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati ci wolof. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ñoo ngi siyaare ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi naan ñëpp jàmm te di ko sàkk ñëpp ñu ngi ndokkeel umma islam bi yëpp rawatina waa Darou Mouhty rawatina kilifa yi diine yi fi nekk ak ñu topp seen gaaw ñëpp ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi jox ndigal loolee mu jàpp leen bañ def ko nam ko waxe te ndigal loolu wax na ne bu ngeen ko defee mooy li gën ci yéen gën ko suuma xerul la ko gàllankoor yi nga xam war mën naa am ci noonu ba duñ ko mën a def gàllankoor yëpp mu teggil ñu ko ñu def ko ni ñu ko mëne kon lu mu dëxale ci bu jëfe ndigalam ci pay yàlla na ko suñu borom defal seen dencal ko fu mu dul yàqoo wax ju yu mu tàmbali samay wax alquranul karim la suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax loolu mooy ndigal li njëkk a jóge suñu borom ñu si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu ko laata jox ndigalal julli wala ndigalal koor wala ndigalal aj makka lem ko njëkk a wax mooy jàngal ndax kii def te xamul dafay làmbatu te làmbatu mën nga daj mën nga ñàkk a daj wax nañ ne te Jibril ñëwee alayhi salaam ne yonent bi iqra da koo tontu ne ko maanaa bi xaari man mun maa jàng ma waxaat ko mu dal ko mun maa jàng wax nañ Jibril du ko xoj ku dëgër a dëgër ba mu sonn mun ko yàlla ne ko jàngal mu door a jàng loolu li ñu si jële mooy ñor bu xam-xam ñor suñu borom subhanahu wa taala loolu li ñu si jële mooy alxuraan ji mu ne su ko jàng te sunnoo mu ne su ko jàng te tumuraan ki woo ndegam yonent bi sallam moo som dara ko xam kenn koo bëgg xam faaw nga som kon suñu borom xam-xam ñor na ko lool ndax moom la njëkk a jox ndigal ñu na leen def leen ko diine lislaam diine xam la ndax diine la joo xam ne dafa bëgg jàmm bi waaye topp tayam bokkut ak diine yi nga xam ne dafa jël nit képp mu topp àllaaxira bàyyi adduna bokkut ak diine yi nga xam ne dafa jël nit képp mu topp tayam bàyyi ëllëgam dafa bëgg nit ki topp ak tayam topp àllaaxiraam loolu nag koo bëgg faw nga xam tey ñu gis ne yont bu nekk dafa am boo gis bu la sa borom jox muy kawtéef boo xam ne ci li ñuy gëm ne yow yàlla la yónni moo gis bu suñu borom jox yonent booba day fekk li gën a bari ci nit ñi ñu koy rawantee mu génn ko ca boo jëlee yonent yàlla Muusaa alayhi salaam jamono njabar la suñu borom jox ko loo xam ne ba jabar mun koo def boo demee ci yonent yàlla Isaa jamono docteur la suñu borom jox ko loo xam ne docteur mun ko def mooy dekkal ko faatu bu dee jamono alayhi salaam nag jamono xam-xam la mënante xam-xam la bu jox ko loo xam ne ba dina tukki kenn du mën indi lu nu mel mooy alxuraan mooy xam-xam te suñu borom subhanahu wa taala bi ñu waxee ne xam leen daf ñoo dimbale dafa wax ne wala axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata la'allakum tashkuruun ne ko dégg gi ak gis bi ak xel mi bi gis suñu borom di jox subhanahu wa taala dafa bëgg ñu xam moo tax mu jox ñu ko ñaareel baat suñu borom
lu mu giñ lu ko ñor la lu mu giñ lu rëy la giñ na ci xalam giñ na ci bindukaay ndax bindukaay da koy dimbale ci xam loo nit ñi ndax lépp lu ñuy xam dañ koy bind te lu ñu bind lu ne bindukaay ko bind loo tax mu giñ ci xalam ne nun wal xalam bu may storo ñaareel baat nit si borom da ko màggal jagleel ko xam-xam dong ku lu nit mënut a xam nit dong la si borom jagleel ko xam nit ki bu juddoo nekk liir day nekk comme mala lay doon ni ma lay doxe lay doxe day sukk ay wóom samp ay loxoom diraam du am benn langage bu mën a wax ay jooy kii lay xam ne dafa mar wala dafa xiif wala dafa sonn wala dafa tawat waaye lu mu gën a màgg di gën a xam di gën a tàggoog mala yi di gën a màgg di gën a xam di gën a tàggoog mala yi ba xëy génn ci alamul aywaat kon nit kii da ko tàggaleeg mala mooy xam-xam kon bu ko sàkkanee delluwaat cosaan ñekkaat mala tey jàng di xam nit dong la suñu borom jagleel malaayika yi ñoo gën a jege suñu borom ñoo gën a sell waaye mënuñoo jàng mënuñoo xam ndax malaayika suñu borom dafay programme leen ci moom mi ngi mel ne yow mu yor ordinateur li ci nekk yàpp ci def malaayika yi muy rey lu rey xamu ko rey dong la xam malaayika yi muy taw lu taw xamu ko malaayika yi suñu borom toogloo mënut a taxaw ndax mënuñu taxawee ki taxaw ko mënuñu tooge ndax seen programme yàlla ko def ci ñoom mënuñoo xam leen jinne yi ñoo gën a foor nit gën ko ëpp leen doole waaye mënuñoo jàng mënuñoo xam ndax lu weesu fàtte nañ kon doomu aadama nit képp da si borom jagleel muy jàng di xam dëgg la nit ki dana tàggat mala ba di ko digal muy def ak a tere muy bàyyi ab dawkat nit dana ko tàggat ba ko yónni muy dem am seko nit dana ko tàggat ba lu wax mu wax ko waaye du ngeen gis ci àdduna nit tàggat mala ba toog ci banque di jàng di xam di bind du am ndax suñu borom boole ko ñu war a xam ñaareel baat bu fekkee si nit dafa jox malaayka ndigal ne ko jullal ci nit wala su jóotal ci nit xam-xam a tax keroog bi suñu borom bi daaju adduna dafa yëgal malaayka ne leen adduna bee ma bind nit laa foog yu mu nekkal ma fa malaayka ne ko ëpp naa def nit turkatu dara la te yàqkat la boo ko fa yóbboo du fa def lu jàkk la yàq ne ko nun ñi nga xam dina tooñ mukk dañ def lu noona ñoo yeewu di ko adduna suñu borom ne leen daam lu ma fa def lu am njariñ loolee ma fa def nu mu tudd ak lu ma jariñ laa bi ngeen wax ma ko ñu ko xamuñu koo xam ndax loolu ñoo xamuñu ko mu ne Adama digal wax leen ko Adama jóg leen lu nekk mu ne lii nangam na tudd nangam may njariñam lii nangam may njariñam suñu borom ne su jóot leen ci moom kon xam-xam moo tax yonent bi jox ndigal malaayika yi ñu si jóot ci Adama waaye du gën sell gën a jege suñu borom kon nit ñëpp war a si ittoo xam-xam waaye rawatina jullit ñi ndax yonent alayhi salaam xam-xam da ko ñoroon wax na ba tàyyi luy wax ñu xam ne luy tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko def na ba tàyyi luy tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko wax na ne sàkku xam-xam faratal ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen talabul ilmi fariidatun ala kulli muslima sàkku xam-xam war na ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen wax nañ itam ne ki jóg laxas di jàng di wuti xam-xam yàlla sàkkal na ko yoonu àjjana ubbi ko na ba noppi yàlla xalal na ko wax na ne xiyaarukum fi jaahiliyyati xiyaarukum fi islaam idaa tafaqahu ñu nekkoon ay noobal gën ci nit ñi bu ñu duggee ci islam ñooy gën bu fekkee xam nañ kon loolu ay xam la loolu ñor na ko jëf na lu tax ñu xam ne xam-xam ñor na ko fàttali ko leen keroog ñu xeexee Badar ba jàpp ay prisonniers yu baree bari yonent bi dafa ne yéefar yi ku ci mën a jàng ab lim ci jullit ñi bañ mën a jàng mën a bind ñu libéré la nga dem jox ay lim jox leen ñu jàngal leen ku ci mën a jàngal nit rek ba mën a dugal mën a liir ñu libéré ko mu dem ko jëf la ju wane xam-xam ñor na ko jël na itam ab jàngalekat bu jigéen koy wax Cheikh A indi ko ci këram di ko fay weer mu jàngal waa këram Seydina Afsa suñu yaay Afsatu soxna soo ko jàngal ba mu xam te mu toon a xam suñu borom may bay mel lay daf ne fa nga nekk boo fu mënta jàng laxasal dem wuti feneen fa la walaa nafar min kulli farqin minhum taa'ifatan liyatafaqqahu fi diin wa leen soo xamum isaar bi lay fi nga nekk fa xam-xam nekkul laxasal dem fi dem fa jàng ci xam-xam te del si fi nga jégoon ñi xamatul nga xamal leen kon nit ci boppam daa war a fonk xam-xam da nga bëgg na garder ak nitam waaye bu fekkente ne nit ñëpp a war a xam julli topp ñi waaye murid dee ca raw ndax lu war def mooy Sëñ Tuubaa fi mu teg xam-xam ak yi mu ci daj kenn daju ko biñ ko tuumaalee wax ko na ko da ngay fesal jihaad Sëñ Tuubaa mi mu ko
dafa ne wax ngeen dëgg ba ma qaalukum inni jaahidun saadiqun inni wajhullahi jallahu jaahidu wax ngeen dëgg damay xeex ngir yàlla waaye nag da ngeen a juum ndax nga ne ngeen jàpp moom laay xeex man xeexuma ko inni jaahidu tuqaa abdan xadim wal muhaymin saahibu man xam-xam ak ragal yàlla laay xeexe loolu la suñu tubaab wax kon xam-xam yor na ko te it bi mu nekkee ci réew mi Sénégal gépp da dëgmal ko ndaw ñee ci rawoon booba ndaw ñi la ñuy soxla ndax booba ndaw ñoo am kattan booba kattan la ñuy liggéey ndax machine amul boobu bu leen neexoon jëfandikoo leen bu leen téye woon ne leen jël leen bayal ñu koy bayal leen jël leen goral ñu koy goral waaye wax leen loolu dem leen sàkk ji xam la wax yaa marché suba tutum xajal faxe di moo taala bu alaamal lagg leen sàkk ji xam-xam fekkee ragal gën am kersa ëllëg kon kay nit ci boppam moo fonk xam-xam te bu di ko wut léegi bëgg naa nekk di ko ñu tam continuer waaye jullit dem war nañ fonk xam-xam ndax seen yonent alayhi salaam seen moo ci saam mooy xam-xam waaye murid yi seen bopp ñoo ci raw ñoo war a gën a sàkku xam ndax suñu sëriñ ngànnaay yi muy xeexee mooy xam-xam te bàyyi xel ci ne ki déclaré ne damay xeex nga ñëw na ko dama lay jàppale te yoroo ngànnaay yem yor da ngaa faral ko muy xeexal da nga ko kontar ndax day lay boole ci lim ñuy xeex te xeexoo kii xeex bu yoru yet yoral yet ni moom bu yoroo jës yoral jës yi moom waaye bu ñu nee sa loxo ko dañuy jàppe ne soldaar yi nga bokk te yoroo ngànnaay kon jiyaat Sëriñ Tuubaa yi ku ci bëgg a bokk faaw nga xam te ñu bàyyi xel ci ne jiyaat ju yom waaye du tukki du jeex ndax ak ignorance ak réew du fi jóge ak mbon du fi jóge kon jiyaat day continuer kon ñëpp a war a xam rawatina murid yi murid yëpp war a xam waaye rawatina nag doomu sëriñ Seex ne diine ci seen loxo la jëm ñii doomu sëriñ ñoo war a gën a xam ndax diine ji diine xam la du ngeen fekk benn diine bala du ngeen fekk benn métier ñu ne diw kat chef la ci tam réeral loolee doom masama dem ci ab dëkk benn dëkk police laaj ma ne ma lan mooy sa profession lan mooy sa liggéey ma ne ko chef religieux la mu ne ma lan nga defee diine ba tax nga nekk chef ci diine ji loolu méttoon na lool waaye dinaa baax ne li ma wax dëgg la maa ko doon di ko laaj sama bopp lan laa defal diine ba tax ma nekk chef ci diine ji maa ko doon di ko laaj sama bopp kon diine ji ku ci bokk nekk chef xam nga xam du ngeen fekk benn métier ñu ne kii chef bi taxut lool du ngeen di mukk ci garage bi mécanicien ñu ne kii mooy chef garage bi te mënut a wekk boloo mënut a ma boloo du ngeen fekk mukk ab atelier téer muy ñaw ñu ne kii mooy chef atelier bi mënut a ñaw mootu mënut a ñaw Moussa doom diine l'islam kenn ngay fekk ñu ne kii mooy kilifa diine gi te xam ci diine daal loolu lu sikka la ci ñun ba ca topp genn kilifa diine genn kilifa àdduna dafa mas a dénk genn kilifa diine fii ci réew mi bëgg maa tudd turam ne ko na ngeen jàngal seen xale yi jamono jooju jamono jàng la bu ngeen leen jàngalu ji ngeen yilif tey seen njaboot ëllëg ñoo yilif seen njaboot te booba seen njaboot dañu sonn nañ jàng am na benn délégation bu si ñëw Sina Omar benn xale bu ndaw jóg jël para boobu bëgg wax ci turu mbooloo mi Sina Omar na ko yow mi gone say ak gën a néew dangaa war a noppi ñii mag wax xale ba ne Sina Omar damaa jàppoon ne diine xam la dëgg la ñoom ëpp at waaye ma la xam-xam ma jàpp man waxam maa war a wax ñoom ñu xam ñu noppi Sina Omar daal ree daal leen góor si am na dëgg Omar juum na daal kon na say wax kon diine ji diine xam la wax ji dama koy moom man sama bopp ndax adduna dafa daqee waxe ba waxee mën nañ ne diw ko tax di wax wala diw ne maa ko tax di wax ji man maa ko moom damaa wax ne damaa juumtal métti juumtal loolu indi ma jafe-jafe métti sama dund loolu mooy Sëriñ Tuubaa dafa ma dénkoon ne ma na nga xam bala ngaa jëf loolu na nga xam bala ngaa jëf ma ne ko jëru ko ma ne waxtu bu jëf jot ba jëf tul ma ja xam loolu du ñum te ci man ma rëcc ko lool fekk kat Sëriñ Tuubaa ne mën na ma boo ko deful ëllëg da nga am gàcce ma dellu njuumtul métti loolu mooy yow tollee am bi may amee temps war a jàng nangu ma woon a jàng dama ne woon rek naa bañ a jàng saa bu ne bi doon mag sama sant wi di Mbàkke ma sol ko def ko manto at ci nit ñi diine dëkk diine nanguwul loolu muy njuumtul métti waaye nag la ma Sëriñ Tuubaa lépp gis naa ko ne kersa dama dikkal ci ñàkk dox ndigalam loolu mooy sama nawle yi bu ñuy def duñ ma woo duñ ma yóbbaale te bu ñuy def duñ ma ko yëgal te ñoo yey ndax fañ jëm ak la ñuy daje muy diine xaw ma ca dara bu ma demee xoolee da nga fi fitéo moo tax duñ ma yóbbaale may dem loolu li gàcc ci man ma dellu ma gàcc gu métti ci ñett joxe ndigalu sëñ bi la ma dénkoon ne ma boo ko def da nga am gàcc gi dikkal ma loolu mooy dëkk bi ma nekk bi fi sama am nekkee ñaari bët lañ ko doon xoole bi fi sama baay nekkee ñu koy xoole ñaari bët man ñu ma xoole benn bët mu naqari ma lool waaye xam naa li tax
loolu mooy dëkk bi dama leen amul njariñ amul mu leen njariñ bu dee côté développement bokkuma ci du ma samp du ma sempi du ma yëkkati du ma toxal dëkk bi fu mu àgg ñeneen ko fàggale waaye na du man diine ji participe moo ci ndax jàngalewu ma te kenn réer a masa laaj ma ko lii tax dëkk bi dama xoolee bët ba loolu di gàcce ci man genn gàcce gi moo di ne fu lamb dina sàjje ma daw fu lamb dina sàjje ma daw ndax damay bañ ku ma dëkk ndax bu ñu ma dëkkee du ma ñàkk bi ne waaye mu rus te ku ma róofal nga romb fi suuf tax damaa réer diine kon yéen ñoo xam ne yéen laa bokk aw sadd muy Mbàkke ñu toll ci xam nañ góorlu jëm a xam ndax yëf ngi ñëw te jege na ci seen loxo la jëm nit na bu ñëwee ci yow da nga ko def ci moom fàggu ko mooy ngi jëm xam-xam mag ñi li ñu yor ci seen loxo la jëm kon fàggu ko téye ko te dañ bàyyi xel ci ne nit ki bu fekkee dañ ne ko yaay lef diine ji ci diine te xamul diine ñam yëlëf xam diine ji day leen di ragal doo digle doo tere ndax da ngay bañ a digle loo xam ne diine diglewu ko wala nga tere loo xam ne diine tëddewu ko muy gàcce ci yow kon yaay jiite waaye yow topp ginnaaw ñi nga jiite yaa leen jiite ci kaw waaye ci kanam seen ginnaaw ko topp loolu nag gàccal ci sëriñ kon ñu sant sa Mbàkke ni man ginnaaw bañ nañ gàcc gi man la dal leen nañ góorgóorlu jéem a xam te xam ne yëf yi ak seen loxo ba noppi nañ jéem ko jéem a saytu dañ koy jéem a saytu yor ko ba ni ko mag yi tàggate woon mu loolu continuer mooy jéem a xam maa ngi jégalu ñëpp maa ngi balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mbokk yi loolu mooy kaddu yi nga xamante ni Serigne Abdou Samad moom Cheikh Mamadou Awa Balla yëkkati na ko di kaddu yoo xamante ni bii am solo gi ëpp na. léegi nag xam ngeen ni ci borom Daaru Muxti ba léegi saa bu ñuy jullee korité ba noppi danañu jàng ab kaamil yool bi ñu yéene ko ña dawlu kon dañuy fas yéene rek jàng kaamil boobu nga xamante ni bii mook dëkk bi ñoo maase. waxoon naa leen ci ndortale ni leen borom Daaru Muxti moo daan jiite julli tabaski ak korité bi mu fi bàyyi ko doomam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moo daan jiite julli yi kon wolof yi dañuy wax ni doomi mbër jàngil bëri ndax des na la ñam waaye defe naa ni xutba Serigne Abdou Samad mu jël boppam ndax bëggut a tudd kenn ku nekk xam na ni Mbacké xam-xam ci moom la yem waxuma la xam-xamu diine bi waaye lépp luy fànnu xam-xam xam na ko waaye li tubaab di wax modestie moo nekk ci moom loolu nag way juróom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké képp ko masaan a tàggu di aji màkk def naan la boo demee nag may ko sàkkul ak njëggal waaye moom itam ku dégg discours am bi nga xamante ni maa ngi gis Thierno Moulid Sadikh ma nga nekk ca Nice mi ngi daanu Serigne Bassirou Ndiaye Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Kosso Aslo nekk ca Québec ndeysaan ñi ngi ànd ak i jooy ci discours Serigne Abdou Samad bi kon nuy ñaan sunu borom may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram ndax lii la ñu xam ci doomi soxna maamam borom Daaru Muxti moo daan wax ni doomi soxna day làmb joo xamante ni bii wàlli na ko te du làmbi xam-xam du doon mbër ma waaye moom day Mbacké discours bii day Serigne Mbacké Seck nekk ca Paris maanaam mën na maa wax ni daal son excellence Mokhtar Koyaté consul du Sénégal bi nekkoon Milan ñoom ñëpp ñu ngi daanu ci discours Thierno Moulid Sadikh nekk ca Nice nee na wallahi musuma dégg discours bu mel nii waaye Thierno ñu ngi lay ziar wallahi bu wax nga dëgg de fii nag day barabu xam-xam boo xamante ni li mu wax mooy li war ndax borom Daaru Muxti day kenn mësu koo jàpp ci xam-xam naa ni wallaay Thierno jar na ko de dëgg day jib na tey yàlla nañ ko dégg nag te jëfe ko waaye Mbacké discours am bi borom xam-xam yi war nañ cee xalaat tasaare ko ndax li mu wax nii day
wallaay wax nga dëgg de borom Daaru Muxti saguwaat na borom Daaru Muxti bég na ndax tey sëtam bii day génnewaat na ballalawaat na xam-xam wallaay wax nga dëgg lislaam nii rek la mel. Daaru Muxti nag lii la ñu ko sanc woon muy barab boo xamante ni borom da koo sancoon ngir jaamu yàlla ak liggéey kon dañuy fas yéene rek séddale nañu kaamil bi nga xamante ni bii saa bu ñu jullee korité ba noppi ci borom Daaru Muxti ba tey saa bu ñu jullee korité ba noppi danañu jàng kaamil boobu kon daal wallaay wax nga dëgg de Ceddo kàggu xam-xam bi kàggu xam-xamu borom Daaru Muxti bi nee nga dara yàqu ci dara soppiwu ko ci waaye ku dégg discours Serigne Abdou Samad bii day da nga xam ni ndox day fa mu daan taa ba day boo demee fekk fa tepp-tepp xam na ay xañ nay rëcc munta am waaye daal fii day dono li ñoo ngi sant yàlla ndax kalaasuk Serigne Abdou Samad gi seen taxawaay rafet na lool ñu fas yéene jege ji sang bi Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous ngir jéem ko woon mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi di seetaan kon de ndeysaan kooku di Serigne Khadim moom Serigne Amsatou Mbacké kooku di Serigne Mame Thierno moom Serigne Aïdara waaye juróom dafa daan tari xutba bi moom kon kooku di Cheikh Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ñu ñaan ci daraja yi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba sunu borom may ko fan gudd ak wér gu yaram te musal ko ci am ndog Cheikh Abdourahmane Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ci daraja yi ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba daraja yi borom Daarul Muxti daraja yi Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na fi yàgg te wér kon mbokk yi kooku mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wér waaw Ceddo ñu ngi lay baal àq di la balu àq di ñaan sunu borom boole nu baal kon daal Daaru Muxti lii rek la dëkk la boo xamante ni borom ci xam-xam la ko sosoon waaye alhamdulilahi ba nga xamante ni xam-xam boobu ay sëtam a ngi fi yoo xamante ni bi kenn du leen fekk foo leen wërta fekk kenn du leen dégg ci loo leen wërta dégg kon li wala fi wax ni doomi mbër jàngil bëri ndax des na la ñam def naa ni discours Serigne Abdou Samad Mbacké moom Cheikh Amadou Hawa Balla bi tey réew mépp waxuma réew mépp waaye monde bi yëpp moom la ñuy soow bokk yi nekk États-Unis ñi nekk France ñi nekk Nice maa ngi jaxasoo tax ba naan ñi nekk France ak ñi nekk Nice ndax France ak Nice benn la waaye daal siggal na borom Daarul Muxti tey siggal na Cheikh Amadou Hawa Balla siggal na ñu barkeelu rek wan mbokk yi ni leen jàkk wi ma yore mooy jàkk wi nga xamante ni bii borom Daarul Muxti bu daan julli si it wala bu daan julli si it muy tabaski wala korité jàkk wi moom la daan yor moom la Serigne Moussa Ka di wax ni buy julli it fetal ya daal di tàkk muy sànni jàkk wa di dox ba àgg kon yéen bokk yi nekk bitim réew ñu barkeelu ci jàkk wi jàkk waa ngi noonu njabootu Serigne Mor Jëbu ndeysaan ñoo koy saytu li nga xamante ni paake bi borom Daaru Muxti daan lewatale xari tabaski itam Vieux Ndour Ibrahima Ndour Vieux Ndour moom moo ko yore waaye jëlu ma ko defar waaye jàkk wi ngeen jàkkaar loolu sunu jàmbaar ji tëdd ci pencum boppam moom la daan sukkootoo bu daan xutba itam ci jàkk wi la borom Daaru Muxti daan teg loxoom bu daan xutba kon mbokk yi lii rek mooy julli korité 2019 fii ci Daarul Muxti nu sant yàlla bu baax a baax ndax bu njëkk rajo ko daan jël si léeg-léeg ñu teg ko léeg-léeg du ñu ko teg waaye tey julli gi waa Daarul Muxti maa ngi gis léegi waa kër Cheikh Baba Sylla yi nekk Ourossogui gi maanaam ñi nekk États-Unis ñi nekk Canada monde bépp ànd nañu ak ñun julli gi
en direct te jaarul ci télé jaarul ci dara kon tubaab yi ba ñuy defar xarala yu bees yi xalaatuñu woon lii waaye lii am na solo lool maa ngi gis ñaan yi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm mu doonoon seen mbokkum taalibe bi liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti Mbaye Guèye Sell fii ci jumaa yi Daarul Muxti ma di leen ñaanal korite ak jàmm